gannaaw bu marché Ocass bu Touba lakkee ba ay place yu bare bari lakk ci ba jeex tàkk ñu mën ko xayma ci ay milliards yu bari tax na tey jii fu ne la ay nit di jóge di daw di wutal si dëkk bu sell bi di seet si ñi nga xamante ni ñooy sinistré yi nga xam ne ñoo ñàkk seen alal ci lakk gi. politiciens yi bis bu set nga gis kenn mu ñëw feeñal yéeneem fekk si marchand ambulant yi ngir masawu leen ndax nag jotut ñu waxtaane dëgg lakk gi ana lan moo ko sabab naka la ñuy def ba loolu dootul am mu am proposition bu am solo bu Serigne Abdou Fatah Guèye joxe doon jëwriñ ci Touba ca kanam. bu ñu bëggee mu doon loo xam ne luy am njariñ la mooy lu ñu fi mën a def xalaat yu ñu fi mën a teg nañu fexe ba buñ koy def ak di ko teg ñu ànd kook ñi ko bokk ñëpp ñi ko séq ñu waxtaane ko ndax aw nit boo leen bëggee jëlal décision te doo leen ca boole leneen loo jël da nga jàppal ne da nga leen di contrôler waaye defarul leen kon bala ñoo jël benn décision ak bu mu mën a doon nañ ci séq waxtaan ak ñi ko séq ñëpp ba ci marchand ambulant yi nga xam ne ñi gën a looru ci mbir mi ci la ñu bokk dañu leen bàyyi xel li ci des nag mooy faw dañoo war a am volonté am pas-pasu jóge fi nu ne tuxoo fi jëm fu ko gën ndax kat wolof day wax ne bopp bu rëy tey metti bu tuuti waaye mbedd mi tey mbokk yi bu fekkonte ne dañ ko bëggoon a organiser ci sama xalaat bu gàtt boo tàllalee 28 mètres yi nga génnee ci juróom-ñetti mètres yi 8 mètres yi nga xam ne mooy jëmmi tali bi wet gu ne da nga fa am 10 mètres 10 mètres bu nekk mën nga faa génne benn 3 mètres mën nga faa génne ab 5 mètres boo xam ne day tàmbalee ci magasin yi nga natt 5 mètres tàmbalee waat foofu nattaat benn 1 mètre 50 def ko cantine mu jàkkaarloog magasin yi nga nattaat beneen 1 mètre 50 def ko cantine mu jàkkaarloog tali bi nga nattaat beneen 2 mètres diggante cantine bi ak tali bi 10 mètres yi mat sëkk nga def ko ci côté bi def ko ci côté bii ci yaatuwaay bi nga am ci 2 mètres nga xam ne lu gàtt juróomi téeméeri cantine yu am 2 mètres sur 1 mètre 50 mën nga ko fee placer. organiser ko def ci courant def ci lumière def ci ay caméras de surveillance def ci lu mu laaj ci wàllu cet ak wàllu sécurité ba pare def ci ay espacement yoo xam ne ku bëgg a dem ci magasin yi mën cee dem ci liberté tali bi nga mën koo barrière ba dem beeg dikk bi mën a jàppandi waaye loolu faaw ñu am volonté ndax. nit ñi bu ñu leen bàyyee ci seen kattan ak seen xalaatu bopp ñuy defaral seen i bopp seen i mbaar kenn ku nekk na nga ko jàppee rek noonu nga koy defaree ak na mu jàppandee ci yow bu dee installation courant bi tamit kenn ku nekk ni nga jàpp ne noonu nga mën a installé rek noonu ngay installé jaar na yoon jaarut yoon foofu la say moyen tollu te loolu nga am moo tax am marché kenn du bàyyi kenn ku nekk di defaral boppam bu dee lu jëm ci mbedd mi dañ koo war a organiser defar ko ba noppi jox leen waaye foofu tamit boo gisee ma doon wax léegi naan nañu jiital waxtaan ñi ko séq ñëpp bokk ci bis bu ñu demoon ba koy def ndax déguerpissement jaar na fi gis nañ la mu jur gis nañ fa mu mujje bis bi ñu demee ba koy def nañ ci ànd ak ñi ko séq ñëpp ñu bokk ci waxtaan ba dëppoo ci lu ko mooy mën nañ koo tàmbalee defar politique dugg ci ñu wërta dem ci seen i loxo jël ko bàyyi ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo te fii ñi fi nekk xam nañ leen xamante nañ ci suñu biir ambulant yi xamante nañ boo gisee nag may joxe misaal ci mbedd mi fi la lakk gi amee te xëy na jafe-jafe bi ëpp fii lay xewee donte sax marché bi bari na yeneen problème d'organisation ndax sénégalais ni mu baaxoo dundee dafa nanguwul espace maanaam ruq bu bëtam xaj bu nekk day jàpp ne dara dafa war a dugg wala dafa war a teg dara te fekk ne ci wàllu sécurité espacement dafa war a am ndax foo xam ne dañ fay lijjanti ay milliards nga xam ne économie région de Diourbel bépp fii la concentré wu foofu daa war a am sécurité foofu daa war a am kaaraange xel dafa war a dal waaye waruñ koo bàyyi rek muy demee noo xam ne jamono bu nekk ñun ñëpp ñi fi nekkoon xamoon nañ ne lii xew moom mënoon naa xew moo tax xew na waaye béttul kenn ndax jamono bu nekk xamoon nañ ne lii buy xew dana metti te bis bu mu xewee tamit metti na waruñoo bàyyi nag ba ëllëg si biir yàlla nañu yàlla musal waaye lii wëratuta am ngir ñu ne wëratuta am nag lii tax wëratuta am lépp dañ ko war a def te buñ koy def ñu jéem koo defee ci aw yoon loolu moo tax du ma wax ci turu Touba ca kanam tey ndax sëñ Abdoulaye Mbacké moo ciy wax waaye jàpp naa ne kuréel gu mel ne Touba ca kanam bu àndee ak autorité locale yi li ñu bëgg a jubbanti ci wet googu danañ ko jubbanti te kenn du mer kenn du gaañu ndax li doy waar ci ab jubbanti mooy fekk ay nit ci mbir ñu cay liggéey ba sëxañ ca yàgg ca lool nga xëy rek bëgg koo damm dindi ko bu boobaa yàq ga day bari coow la day bari te da ngay gaañe te la ngay def du sotti lu ñu mën a def dañoo war a jiital ne dëkk bi du dëkk boo xam ne am xëy yomb na fi Sénégal gépp xëy yomb fi rawatina Touba kon dañoo war a fexe ba ñi nga xam ne ñoo doon liggéey ci marché bi rawatina ambulant yi ñu fexe ba protéger leen ba seen liggéey boobu mën a wéy di dem waaye nag ñu nos ko teg leen ci condition yoo xam ne dinañ mën a jaaru yoon man dem naa ci dëkk boo xam ne ci réew moo xam ne ci àdduna bi mbedd mu mel ni dañ koy mbaar ay poto 15 mètres la ñuy taxawal def ab gablin bu rëy ca kaw nga xam ne naaj du la laal boo ci duggee ci biir ñu organiser ko këyit bu wadd nit for ko mën naa ne
te investissement la boo xam ne ku ko fi mën a investir tamit du investissement bu amul retour bu am garantie lay doon. ndax boo fi defoon ay cantine tey cantine la ñuy fay mën naa yor sécurité bi mën naa yor set gi mën naa yor lépp bu boobaa nag la may proposé moo ñu taxawal ab comité de gestion boo xam ne mbooleem acteurs yi ko seq ñoo cay bokk dugg ca di ko gérer lu ca waay bëgg luñ cay def ak luñ cay dindi foofa lañ koy waxtaanee ba dëppoo ca moo ngi jéglu guddal gi di jeexale nag ci ne man mii di wax nga xam ne maay président wu association Touba ca kanam li ma koy wax bariwul may donga bi ba noppi bokkaat ci mbir mi xel yu bari danañ xalaat ne waaw Touba ca kanam ci nan la ko war a jàppalee ñu bari ñu ngi koy wax ñenn ñaa ngi koy laaj ñenn ñaa ngi koy wax ci kaw di ko wax ci suuf man ñi nga xam ne jot nañ cee wax ak man Touba ca kanam nag waxagu ci waxtaan woo xam ne dañoo dajee ñoom ci seen bopp waxtaan ci waaye benn yi koy wax ba mu agsi ci man li ma leen wax mooy Touba ca kanam alali ñëpp li xew ci ñëpp la dalandoo tey Touba ca kanam ba muy doog a jóg li ñu waxoon mooy dajale alal yi liggéeyale ko sëriñ bi ci dëkk bi loola nañ ci wéy ndax lii am natt la bu fi jaar xëy na njëkk yu fii te mujj ci te bis buñ ci seppee kenn di ko ca dimbali mën naa yàq yoon wi ñu tegu woon di ci dox loolu ëpp naa xalaat kon nañ wéy dox rek te wàkkirlu ci yàlla te doyloo sëriñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah